salaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziar di leen bëggee di leen jox seen wàcc waay di leen laaj jëmm ji rek di wax ni jërëjëf yàlla jërëjëf yàlla lu ren jàll ren féete na ko suuf. Bara Sankaré jàppoon nga ni bis bi du ñëw sa àdduna. Bara Sankaré yaag pharmacie ba. Bara Sankaré yaag activiste yi. Bara Sankaré yaag Seydina Ousmane. Bara Sankaré yow ak Mankabu. Bara Sankaré keroog ba ngay attaqué pharmacien bi ca Parcelles def sa sale bleu yooyu noonu yu defee abus de pouvoir ba léegi rek maa ngi déglu sa benn vidéo bu benn gars di expliqué li nga ko dundloo yow li nga ko dundloo ak li nga ko dajloo yow Bara Sankaré barke Cheikhul Khadim ci injustice waaw di def sale bleu nu mu la neexee di doxee abus de pouvoir tey bis bii de ku la waxoon nii ku la yoon pëkk yow général Moussa Fall ak beneen commissaire ku leen waxoon lii da ngeen naan non ma leen ngeen gëmloo woon ak lañ defoon seen bopp yi am na ci keneen ku ma war a ñëw ñi nga xamante ni ñoom it toogoon nañ conférence de presse di weddi affaire nervi yi fi amoon doon rey nit ñi. maa ngi ko gis bari ki dem ñu ngi ko invité RTS mu ne fa di décortiquer ci problème bii xew Pikine ñoom am na problème bu mu war a décortiquer moom dafa am problème beneen bu war a décortiquer pour le problème Pikine waaw te loolu bés dina ñëw dinañ ci ñëw incha allah te moom dina ko décortiquer. àdduna mi ngi ni li ñuy wax ni yàlla ay ci pootu mbuur da ngay weer ba wow mu bàyyi ba nga jàpp ni sa xel nekk ci weer mu tooyaat ba mu tooy barke Seexul Xadiim yàlla rek am kattan yàlla rek am doole yàlla rek ay jagoo pouvoir waaye du nit du doomu adama waaw moomuloo sa bii sa dund dafa am fu ko yàlla teg ci lii fii nga war a jaar lii nga war a def lii nga war a def kon loo ciy def na rafet ndax loo ci gis nettali bu rafet daa gën rafetali bu ñaaw te imaginer ciblation nit ñi di ciblé loolu di ciblé wàcc nañu diw ko war a naqarlu de waaye li tax ñu koy ciblé mooy ñaaw téef bi nga nekkee woon ci nguur Macky Sall ngeen def looy sal buloo rek ngeen koy def di rey nit ñi di maltraiter nit ñi di torturer nit ñi doon dammitu malaaka ci kaw suuf yéen ñi nga xamante ne da ngeen a prêter serment ni yéen incha allah lépp luy wàcc yoon doo leen ci tegu loolu luy aar sénégalais yi yor seen kaaraange yor seen sécurité yéen lañ doon wëlbatiku ngeen di buggal sénégalais yi di torturer sénégalais yi faagagal sénégalais yi. def ne bis bi du ñëw lii dina ñëw de barke Cheikhul Khadim gëmoo leen ko nag keroog ba ñuy daje cité kër góor gi pour war a jógee këram war a dem 16 Maodo nga mel ni wax àll rek kay